ndax ñoo kërëw yow dama amone empêchement eh yow ba do nga dé eh ba do la nga defo yu fi jull ku bon nga ku bon na ha baba sultura eh to ce sokki mo lila metti ma la koy kassa eh nopi do rebi rebi nopi nekkal Ousmane Sonko ma nek Bakary Lamine Diaz yaay demb bi yaay rab bi yaay no xol bi waw waw det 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 man clinique madame gay la juddo dama lisit set wetch tok dila xaar dila xaar dila xaar dila xaar dila xaar ba mardi musi ki tay bu mako joxlu mu jund ñaar fuk jund sa day de mo ngi ñaaw de buñ la naré indi bu la léré dañ lay indi del ñew gewalu juddu da dan defar way du yaq gewalu yaq kat nga ndax ba do la nga dimbalima dimbalima amna droit exprimer ko ah warna la xoti net ba ci mbappa